salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo si koo xam ne dafa am jëkkëram mbaa mu am jabaram ba noppi jabar ji mënul toog mbaa jëkkër ji mënul toog ba noppi mënul dal yam ci moom moo xam góor gi la moo xam jigéen ji la su sa jabar mënul yam ci yow wala sa góor mënul sa jëkkër mënul yam ci yow te mënoo koo fase te yaa ngi nekk ak moom te nga bëgg a xam ci famille dem ma nga fay yam wala yëmut wala fi nga ko bàyyi yem na wala yëmut boo jëfandikoo secret bii danga ci am lu la leen naññi képp koo xam ne dafa infidèle rek wala képp koo xam ne dafa yor jabar ju infidèle ba mu yor jëkkër ju infidèle lañ ne jëfandikoo secret bii nii incha allah yàlla dana ko ci may ndam képp koo xam ne yaa ngi takk jigéen ba noppi bëgg ko sonn ci def sa lu nekk ba noppi yamut ci yow maa ngi lay fooyee ba noppi yow loolu xamoo ci dara nga bëgg a am lu la ci leer incha allah rabbi boo jëfandikoo secret bi di nga ñëw ba teg sa bët ndax boo tegul sa bët du deñ ba abadan képp koo xam ne bëgg nga ku jël sa soxna sàkku ko rek càng fa wala sa soxna dem ñu sàkku ko rek ñu càng fa waaw ni xaj di cangee noonu lay xaje lay cangee waaw buñ la ko expliquer ngeen jéggal ma ci kàddu gi kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. salaamaaleykum YouTube bu ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaara di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di baalu ñëpp nag àq di leen baal àq di yàlla ñaan yàlla mi nga xam ne la dara tawut mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te jéggal ñu suñuy ayib te baal ñu suñu àq yi nga xam ni moo dox suñu diggante ak moom di leen sant nag di wax ni lépp rek dégg nañ lool waaw di sant sama xarit général maa ngi lay sant ak yéen ñu ngi lay sant général dangaa baax di wax nag yéen ñi nga xam ni yéen waa xam-xam jërëjëf maa ngi leen di sant bu baax di leen wax ni lépp rek gis naa ko message yi rafet na woo nit ki xam ni vidéo rek lay def ndeysaan nga koy woo laaj ko lan moo la téye nangam ak nangam soxla nañ vidéo nangam yooyu dalay encourager ba noppi dalay sawaroo ci def vidéo wallahi tey nag lu waral secret bi dafa bari waaw lu waral secret bi dafa bari ndeysaan waaye lépp rek dinañ leen indi lépp loo xam ne xam nañ ko mën na jariñ nit ki dañ leen ko indil incha allah moo tax abonné leen like vidéo bi partager ko nit ñi mën see jot da leen partager vidéo yi nit ñi di ci jot incha allah rabbi loolu daf cee am solo am ci njariñ waaw bu ko defee li waral secret bi nag dinaa ci xuus tuuti waaw dama doon seetaan benn média ci internet bi ci YouTube bi man mu daal di wane benn film ne ma nañ ko dem seetaan ma seetaan film bi gis ni mu mel ak ni jigéen ñi léegi di comporter ak ni góor ñi léegi di comporter te film lu bari lu ëpp lu ñuy gis même mu nekkee lépp du dëgg sax lu bari da ci nduru dëgg waaw lu bari day doon dëgg waaw te lu bari jamono ji ñu nekk ndeysaan du jamono ji moo yàqu waaye jikkoy nit ñi ñoo moo yàqu ndax nit ñi topp nañ àdduna tendance ak seen nafsu ba jub ak jubadi daanaka léegi dañ koo yamale ba nit ku jub sax dañ lay bëgg a jubadiloo ndax nit ñu jubadi képp ku ñu gis nga jub rek dañ lay bëgg a jubadiloo ndax ñoom ni ñu mel seen yées moo waral ñu bëgg ñëpp yées waaw képp koo xam ne nag takk nga soxna yamut ci yow wala nga am jëkkër yamul ci yow nga sonn ci sëy bi lool amul koy njaboot yu bari ba noppi tout le temps chaque jour mu sonal la lool chaque jour nga daj ci lu nekk ba noppi mënoo ci am mbég waaw day topp xale yu jigéen di foo rek mbaa mu topp xale yu góor yi di foo rek ba noppi yàlla boo ko fi bàyyi nag dem ay Europe ak yu kenn xamul dem ñëw mu nekkee foo wala ñi la jege sax ñi la ko waroon a aaral foo ak moom yépp rek nga koy bañ ndax jamono léegi dafa doy waar loo ne xamul rek da nga koo déggu waaw nit ñi dañoo doy waar kon nag la nga xam ne mooy sa jabar ji nga bëgg nga aar ko dara nekku ci nga ñàkk ko dara nekku ci tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njariñ mbir moo xam ni yomba def ba noppi képp ku ko def rek suñu borom may ko ci ndam waaw mag ñi niñ ko daan jëfandikoo boo ko jëfandikoo rek suñu borom may la ci ndam moo xam góor gu toogul la moo xam jigéen ju toogul ndax bëgg nit
def si sa alal ba noppi toogul wala yemul dem di xool beneen góor wala muy xool beneen jigéen boobaa du sotti waaw bu nekkee góor gi bu bëggee na dem takk loolu secret bi joué wul foofu waaw yow mi nga xam ne danga naan boo takkee mbaa du la def dara non secret bi sequt ak ki takk ki dégg alxayri bokkut ak moom waaw ki nga xam ne nag dégg ko ba noppi bëgg a topp nafsom wala topp bànneexu bakkanam boobaa du sotti ndax yow jigéen ji nga xam ne nee nga danga koo jël nga takk ko nga ne danga koo bëgg ay waajuram may la ko nga ba ko fa dem xooli beneen góor du sotti góor gi nga xam ni dangaa jël jigéen def sa alal yëpp def sa temps def si sa coono mënoon a investir yoolu si sa avenir nga jox ko ba noppi amoo ci ak mbégte boobaa du sotti loolu mënul nekk ndax ki nga xam ne bëgg na la ba noppi nga bëgg ko boo leen mënatul nekk rek kenn ku nekk na jël yoonam waaw moo waral secret bi ñu indil leen ko xam naa day doon vidéo bu gàtt rek waaw bu ko defee da ngay wut lii mu di gereesu mbëtt moom ngay wut gereesu mbëtt moom ngay fexe nga wut ko waaw boo demee lu mel ni ay marché Tilène wala marché Thiaroye wala yu ni mel noonu dana yomb nga am ko fa bu nekkee ñi nekk ci àll bi nañu dem ci magu dëkk bi ñu laajte foofu ba xam rëbb yi dañ leen a gis boo gisee rëbb nga commandé ko bu jàppee mbëtt mu tàggal la ci gerees gi nga jox ko 1000 francs wala 2000 mu indil la ci bu ko defee nga wut lii mu di ndox moo am nag baax na ndoxu teen baax na ndoxu géej baax na ndoxu siyaan baax na ndoxu robinet baax na ndoxu pompe baax na nga am ndox rek nga daal di jël sa gereesu tilli waaw maanaam gereesu tilli nga jël sa gereesu mbëtt waaw nga jël sa gereesu mbëtt waaw boo jëlee sa gereesu mbëtt nga daal di def ci ndox mi nga tiim ndox mi nga jàng lii laa fi xuraysin lii laa fi him rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hazal bayti allazi atamanu min ju'in fa amanu min xaw fa nga yam min xaw nga yam nga ne min xaw nga baamu ko juróom-ñaari yoon nga daal di koy ëf ci ndox mi ba waaw nga bàyyi nga defaat lii laa fi xuraysin lii laa fi him rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hazal bayti allazi atamanu min ju'in fa amanu min xaw nga daal ëf noonu nga koy jàppoo lii laa fi bi temps heure boo jàngee ba àgg si min xaw nga baamu ko juróom-ñaari yoon ñetti lii laa fi lay doon comme ni ma ko jàngee nga koy jàng lii laa fi xuraysin lii laa fi him rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hazal bayti allazi atamanu min ju'in fa amanu min xaw juróom-ñaari yoon nga ëf boo ca noppee nga daal di jël gerees gi nga diw ko ci sa awra ci kàng bi nga koy diw mooy bopp awra bi fa nga koy diw ci kàng bi awra bi ngay jël ci kàng bi mooy bopp bi awra baa ngi nii bopp bi ngay jël nga diw ko ci ba mu tooy nga daal di dem nga ànd ak soxna si diw nga ko ci awra bi ba noppi nga ànd ak soxna si bu nekkee jigéen la na ko diw ci kaw kanamam ba noppi mu ànd ak jëkkëram waaye bul ko ci diw ba noppi mënoo ànd ak moom dafa am ñoo xam ne dañoo dégg moom mooy seen problème ànd gi lañ dul mën waaw ànd gi lañ dul mën da ngay jël kàng bi bopp awra bi nga koy diw boo ko ci diwee nga dem nga ànd ak sa jëkkër mbaa nga ànd ak sa jabar bu nekkee jigéen ji la na ko diw ci kanama bu nekkee góor gi la na ko diw ci kaw awraam ci kàng bi ci bopp bi mu ànd ak soxna si bu sa noppee mu daal di jël ndox mi bul pare rek nga këpp ko nga jël ndox mi dem ba ci armeel mu këpp ko fa sëni ngay dem fi nga xam ne moom lañu suul nit ñi faatu fa ngay dem nga suul nga tuur ko fa daal di wàññeeku kii nag benn yoon nga koy diw ci sa kàng boo amee kon lu tuuti rek baax na gereesu mbëtt bi boo amee lu tuuti rek baax na gereesu mbëtt ngay ut boo amee lu tuuti rek baax na waaw moom ngay diw boo ko ci diwee ba noppi incha allah aw rabbi nga sëy sa soxna waaw noonu nga koy jëfandikoo waaye sa soxna bu fi nekkul bàyyil ba ñëw nga wut gereesu mbëtt nga jëfandikoo ko boo ñëwee sax si ndongo daara yi fu mel ni Saalum li ñuy gone yi boo bàyyee ba nawet bi nii mbëtt yi dañuy génn
ñoom danañ la mën a jàppal surtout nag bu gerte demee ba ñor gone yi dana bu ñu jàppee nga ñaan leen ci tuuti jëfandikoo ko mag ñi daan nañ ko def lu bëri waaye lii moom képp ku ko def moom sa soxna du la mooy ba ilaa yow mi diini te yomb na su nekkee Ndakaaru nga nekk demal marché Tilène da nga ko am mbaa nga dem Caaray da nga ko am mbaa nga commandé ci rëbb yi ñu yónnee la ko nga jot ci li yomb na am waaw nga def ko incha allah sa jabar du la mooy wala sa jëkkër du la mooy waaw tey nag vidéo boobu lañ leen indiloo di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di wax ñi nga xam ne bees nañ ci chaîne bi nañ abonné like vidéo partage seen question ci commentaire di leen ñaanal yàlla musal leen ci jigéen judul toog di ñaan yàlla musal ñu ci jigéen ju dul toog wala jigéen ju mënul téye boppam di ñaan yàlla musal leen ci góor gu dul toog di ñaan yàlla musal suñu njaboot ci góor gu dul toog ndax suñuy njaboote ñu gën a jaaxal que suñu bopp waaw te yéene wuñ kenn nga am koo xam ne dafa infidèle bokk na ci jëfi mala waaw bokk na jëfi mala dëgg ngi noonu ndax dafa salte kon yow mi nga xam ne danga may dégg suñu borom nattoo la loolu doon sa problème ña ngi lay ñaan nga bakkute téye sa bopp xam ni nit dangay doylu lépp lu ci àdduna rek doylu moo ko ànd ndax rien n'est dorop moom la tubaab di wax mais c'est la dose qui fait le dorop waaw kon téye sa bopp ci lépp rek moo dàq waaw te lu baax du yomb waaw lu baax dëgg du yomb waaw jigéen ju baax danga koy takk nga teral ko doon di ko mën a nekk ak moom góor gu baax it dalay takk teral la nekk ak yow kon na téye boppam yow it na nga téye sa bopp yow jigéen ji yow sama rakk bi yow sama mag mi téye sa bopp waaw tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ di leen wax ni ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am solo incha allah jërëjëf mucc ak mos